jigéen war naa bàyyi boppam xel. ma ne jigéen bu bàyyee boppam xel ba mu bàyyee boppam xel xam valeur am dañ koy misaal ci bouteille yu boisson en verre. bouteille yu boisson en verre boo ko jëndee ca boutique ba borom boutique bu du nangu mukk nga yóbbu ko te bàyyiwoo fa garantie ndax valeur bi mu am. loolu la ñu xamoon bu njëkk booba la jigéen xam boppam def boppam bouteille boisson en verre ba mu réeree boppam nag la def boppam canette waaw te canette. malheureusement léegi sax boisson biir ba ngay wax daanaka amatul sax léegi daanaka bitig yi sax canette waaw kay loolu la muy tekki mooy jigéen ab des nay benn waaye jigéen ña xamoon seen bopp dëgg-dëgg nañu baree woon ca jamono bareetuñu na bouteille boisson en verre yi baree woon bu njëkk léegi ay emballage perdue la ak ay canette ba jigéen defee boppam canette mooy ba mu réeree boppam te canette ku ne xam na ni la mu ëmb rek nga soxla la mu yor rek nga soxla la ngay jariñoo ci moom rek nga soxla boo ca paree da nga koy sànni. am na ca ñoo xam ne sax du ñem ci sànni ko dañ ciy sànni ba pare dëgg ci seen dàll mu nor ndax effet bu fragile la boo xam ni lu yomba nappaaje la. li nekkoon ci biir mooy valeur moo tax jigéen la mu ëmb la ca moom li ñu naan nit ki la muy sangu la mu gënee moroomam buy sangu du ko summi la mu gënee ca moom la nekk. loola bu vidéo muy dignité am ak personnalité am ak yiwteem ak valeur am bu xësee ba vide aw xotta cay des. yooyu bu génnee ci yow jigéen ji boo yeboo nag mel ni peru pemi boo yeboo nga taaru waaye foofu sa Oustaz doogu ni da nga nekk ci question bu am solo muy ci wàllu xale yu jigéen yi ñu leen wooye les jeunes filles gis nañ ne léegi mariage yi li muy tas ci Sénégal bari na ba jéggi dayoo est-ce que loolu du dellu si waat si jikko boobu ngay wax ci jigéen ñi ak perte bi nga xam ne perte nañ ko seen qualité. waaw wax nga dëgg loolu valeur yi ñu amoon comme amatuñ ko la mu daan jar dootu ko jaar gis nga même marchandise bi nga fekk ca boutique ba ñu exposé ko di ko jaay nga dem fekk ko ca boutique ba lu mu sori jënd ko moo lay gënal nga fekk ko ci mbedd mi saam ko di ko jaay. léeg-léeg nga gis benn bouteille lu ñuy jaay du ma tudd liquide bi bugguma tooñ wala may def marketing pour kenn lu ñuy jaay loo xam ne am na benn étiquette bu ñu taf ca kaw étiquette ba jotewul ak la ca biir dara dañ ko caa taf rek pour décor ak it def ko pour attirer nit ki koy jënd waaye gis nga bu ñu ko génnee fa ñu ko tegoon ba xolli étiquette ba bu ñu teg ci kaw di ko jaay doo ko jënd luñ taf rek la ca kaw waaye dindi ga ñu dindi loola day mel ni dafay feeñ ca la ñuy jaay waaw kon jigéen ñi loolu nga wax sëy yu tas yi laaj nañ ma xëy na la ma ca tontu sax xaw na mel ni lu xaw a vulgaire mais jigéen bu xamee boppam ni ma ko waxee xam valeur am xam li muy jar parce que Ali ibn Abi Talib nee na fukki góor yu daanu def faux pas daanu ba seen tànk damm moo gënal yàlla benn jigéen bu def faux pas waaw benn fukki góor yu daanu ba damm moo gënal yàlla benn jigéen bu def faux pas parce que jigéen li mu représenté tax léegi nag mu laaj ma ni ma problème mu sëy yi dafay tas ak it xale yu jigéen ñu bëree bëri boo leen proposé affaire u sëy ñun la xaaral ba ca kanam ma tontu ci loo xam ni am na ñu ma laajaat ma ne leen dafa am jigéen ñoo xam ne amuñu jikko perte nañ seen valeur amatuñu personnalité amatuñu dignité perte gi ñu perte seen valeur nag léegi seen taar moo leen dese comme valeur bu dee am nañ taar bi rek moo leen dese comme valeur loolu moom la ñuy exposé loolu la ñu fas yéenee lang di ko dundee man leen ñooñu nag dañu mel ni dañu yore jikko commerçant bu ndaw buy dóor a jóg marchandise am du ko bëgg di ko jaay prix en gros prix détail lay bëgg prix en gros mooy ñu may la jëkkër la ngay am ci wërsëg nga doyloo ko muy jóge ci moom mu néew mu bari mooy prix en gros prix en détail nag mooy nga toog bañ a sëy kenn ku nekk ñëw nga séq ak moom la nga cay am moo tax ma ni jikko commerçant bu ndaw la jigéen ñu bari yor commerçant bu ndaw jaay prix détail moo koy gënal jaay prix en gros te prix en gros mooy ñu may la jëkkër nga yem ca moom lu mu am nga doyloo ko lu mu amul nga doyloo ko loolu moo tax jigéen ñu baree bari sëy yi sawaratuñ ci buñ duggee ba ci biir itam
xam ni lii jàpp nañ ni lii détail bi leen ko gënal dañuy fexe ba def provocation génn ci waaw loolu moo tax sëy yi boo demee tribunal ma nga fees del waaw boo demee ma nga fees del ndax waaye day dañu wax ni jigéen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def nii nee na ad-dunya kulluha mataa wa ghayru mataa'iha al-mar'atu saaliha nee na àdduna du dara lu dul matériel yooyu nag bi ci gën mooy jigéen ju yiw daal boo ko amoon am nga matériel bu am valeur bu baax moo tax ma di ko nettali góor gu baax gu dégg wolof te xam ni réew mi tëddee day taalif nag mu ni jigéen ju bon jar na di daw ba waalo su fa dikkee nga dëpp dem jiwaalo waaw gis nga ko de ñaari xaafiye yi ñaari terminaison woy waaw xam na dëkk bi xam na ñaari dëkk yooyu ku ko daw di nga sonn nee na jigéen ju bon jar na di daw ba waalo su fa dikkee nga dëpp dem jiwaalo ma ne ko est-ce que waa waalo waa waalo nañ nangu nga daw jëm fa jigéen ju bon di la dàq waa jiwaalo ndax nañ nangu nga daw jëm fa jigéen ju bon di la dàq waaw kon tabarakallahu valeur loolu maa ngi doon ñëw ci nit ki xam boppam gëm boppam xam boppam léegi sax nga dégg baatu gëm boppam léegi baat yu baree bari dañu koy tudd ci leneen ba doo ko ñemee tudd ndax boo ko tuddee ñu wutal ko péete te fekk baat ba jiitu na waaw kon tabarakallahu Cheikh Alioune Wilane yal na yàlla gën a dolli defal ñu barke defal ñu tawfiix may ñu ay njiit yu xam seen bopp xam fi ñuy teg seen tànk may ñuy tamit ay njaboot yu mën a roy ay njiit walla ay kilifa may ñuy jigéen yoo xam ne yar nañu leen